fii waaye xoteeku bu métti la xoteeku comprendre nga loolu di wane ni combat bi dafa métti woon ci jàppante ci benn accrochage boobu deret génn ci benn accrochage boobu jël am ci mu lay wane ne ñoom ñaar ñëpp am nañ argument Prince nag daan na ndax rapidité parce que bi mu bëri bi ko waaj a dóoree mu kaawoo bu amuloon entraînement bu wóor bu séréewul woon amaana du ko mën a xalaat a jàpp mais moo te bi mu ko jàppee waaw daf ko jàpp rek jeexal làmb ji non foofu sàcc doole du fa am parce que ni action bi di demee la mi ngi mel ni am na combat buñ ko bëree ci biir géew bi fii mooy kii Tmax si bébé guy gi Tmax a ngi dóor di déplacé wu di bouger mais ci bougement boobu lañ lay daane moo tax Anta dafa dóor déplacé wu arrière presque kaw si gi yem ci moom ci trajectoire am la fekk jàpp ko nguufaan ko jeexal làmb ji ñu félicité ko tijjil na boppam buntam na gën a sérieux bu mu zembere bu mbooli may ko loolu sérieux li ma koy wax ni moom laay wax booy sa moroomam yëpp bu mu zembere bu mu mbooli billaahi bu ko sérieux Pikine amaat Tyson te lu garaaw mooy xam nga dëkkoo Pikine fa laa dëkk kër Prince ngay génn jéggi raay dugg kër Tyson kon na sérieux góorgóorlu jàpp waa Pikine respecté leen cër bi ñu ko jox mu delloo leen ko te kon rek dina xam ne billaahi champion la Pikine ñu bàyyi xale yi génération bii di ñëw ñu bàyyi leen ñu jóg suñu dëkk la am naa fa cër dama ciy wax day dëkk boo xamante ne dëkk sport bu ñuy wax ci football. waaye yéen a ngi dugg ci kàddu waaw ay gën naa dëkk bi waaye arrière la yëf yaa ngi dëkku sport la dëkku sport la les ñaay fa la nekkoon. Pikine. ay dara garaawal bàyyi ko jeex ay dara yaa ngi fi Pikine dëkku ndaanaan la dëkku sport la dëkku sport la football lamb basket lu mën a am ñoom am nañ ci ay ndaanaan. mais nu mu ngeen dem trop. ba ci waaye dafa am ay nit yoo xamante ne nii bëgguñu ñaar ñu bokk ndey ak baay di ànd mbooloo la ñuy bañ man nag grand yi Eumeu Sène Ama Boy Niang waxuma ak ñoom. ndax ñoom confirmé nañu. dëgg la man damay wax ak Prince ak i moroomam Jacob Baldé Pokola Batista Tas Yaakaar xale yi fa nekk bu kenn dugg seen diggante def leen former leen bande de copains ngeen di ànd di bokk di entraîner bu leen gëm gàllaaj potentiel bi nekk Pikine buñ ko liggéeyee dañ nangul parcelle li mu def Pikine ñoom ñii dinañ dem defi ko mais bu ñu amee fulla bu ñu amee fayda nañu booloo ñoom xale yooyu nañ dund sport bu ñu nangu kenn ku leen jaxase ku mu mën a doon ak loo mën a doon bu ñëwee ci Jacob bokk ci Prince na ko Jacob woo Prince ñu taxaw ñu wax bu beneen yoonatee dootu ko waxati ci moom parce que sport la te li ñuy def nii billaahi buñ ko rafetalul ci suñuy bopp rek mental yi buñ ko defarul rek mën naa tasum réew ndax yàgg nañ fay gis ñaari mbër yu am jafe-jafe après mooy loolu kon nag yooyu nag mën nañ ko moytu. mu mel ni 100% Pikine bi seen entraînement def na effet. Sérieux la mbooloo mooy doole ku booloo am ndam bu booloo bu ñëpp booloowee ñëpp génn ci bàyyi xale yi foo ci seen biir ñu foo dañuy am ndam parce que ñi fi booloo ñëpp ñi ngi ami ndam parce que booloo nañ am nañ ndam Géejawaay ñu ngi ci yoon bi ñeneen ak ñeneen te ñoom ñi ko fi def ñëpp Pikine lañ njëkk a booloo pourquoi Pikine ñoom mooy loolu moom wax na yoonam la dëgër la laaj la dëgër 2 moom la laaj teel si lu nga yaakaar tey lan ñan ñooy adversaire bi nga xamante ne moom mooy France donte laaj na la daguerre mais Prince ak ñan fi mu toll nii nag xam nga Prince tey jii am na ndam te moo Anta la daan ku moo daan da mujjee bëreel dama lay expliquer rek lamb quoi maanaam ay lamb léegi tollootul ci ñaar ñi ak comme ñu ne ñaar ñi ñoo bokk génération ñoo war a bëri déedéet kon Siteu du bëri ak Balla Gaye du bëri ak Modou kon Ada Fass du bëri la dëgër ndax carrière du benn gars yi ñoo sut carrière kon Prince sax du bëri ak Modou Anta ndax carrière du benn mais da ngay am loo xamante ne boo ko amee boole koog li lamb laaj moom boo ko boolee ñoom boo ko indee da ngay mën a bëri ku nekk muy mbooloo te Prince am na mbooloo te daan na Modou Anta daan ko yombul de ñi ko fi daan ñëpp xool leen mbër yi ko fi daan yëpp ay champion lañ moo tax kon Prince tey bu dee dëkk na Lac de Guiers te Lac de Guiers bokk na ci mag yi maye sens de te su ma doon Lac de Guiers comme que moom grand yi ñoom dañuy hésité pour bëre ak moom parce que mënuñu koo daal
ay wax dëgg mënuñu koo daan te mi ngi ci buntu bi daan na Ada Fass na may présence na ko may dama ni tu valides. non mais pas tu valides sax mais maanaam moom liggéey la Zarko lu mu def Zarko bu ñu doon Zarko Ada Fass la bëreel Niang bu Ndaw Mbaye Gouye Gui ah risque la moom. ok mais lamb ci boppam fi mu toll moo dépassé loolu Prince Mor Kankang. lamb moo dépassé loolu Prince Mor Kankang lamb da koo mën a dàq mais est-ce que boo leen seetee dinañ bëgg a bëri lamb daa dàq Prince Anaconda no Diop daa nekk ci combat Prince Talfa lamb da koo dàq mais est-ce que boo leen seetee seen ah gars yi wax Gouye Gui Prince Gouye Gui man bu ma sañoon ñu utal ko keneen ku dul Gouye Gui mais nga foog ni moom Talfa taxaw daa mel ni jot nañu information yi moom Talfa waaw jot na bu avance. fekkente ne taxaw na waaw lamb mënu ko dàq laa la wax ndax ñaari morom lañ te Talfa Pokola moo ko daan fii Talfa ak kii Talfa waaw Pokola moo ko daan waaw fii waaw bu dee dane day fayu ñëw jël njool mi moom Prince ñaari njool ak le meilleur gagne mais moo kaay ci 5 secondes remercier ñu Gaston Production ñu remercier Gaston Production waaw ci ni mu defal presse bi Makan ñu ngi koy condamné bu baax ñëpp la jox ñëpp presse bi ñëpp la jox accréditation amul ku mu ñàkk lii nag moom lii moo rafet dëgg la tey presse bi yëpp kontaan nañ te yow di nga kontaan wallaay dëgg la bu presse bi condamné sa xol dina sedd Makan Mbengue ñun l'association nationale de presse de la lutte wallaay dëgg ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant ñëpp kontaan bu promoteur yëpp melee ni yow lamb dina neex te gëm nañ ni promoteur yi ni yow CNG bi aussi def lu rafet CNG de lutte ñëw lëkkaloo ak presse bi organisation bi yëpp mu teg ko ci seen loxo CNG bi boo ñu xoolee tey organisation bi yëpp presse bi ñoo ko def daanaka loolu lëkkaloo la wallaay dëgg la confiance la Malick Ngom moo ko dund suñu digg ak moom muy nit ku baax ndeysaan ak staffam ak équipe am ñu ngi leen di féliciter ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne ñun ñu ngi seen ginnaaw lépp lu ñu xalaat ni mën na yokku làmb fas yéene nañu taxaw ànd ak ñoom ñu liggéey ko yaa ko def kenn yaa job bi Fatma Dia ay Fatma Dia ay Fatma Dia Fatma Dia jaar naa la jeex ay Fatma Dia kaay moom dama ko xeex kaay moom dama ko xeex doo ma may jàmm ba pare Fatma Dia ruq yëpp ngay dugg jigéen yow man yow Fatma Dia jaaxal nga ma bu dee xoola Kalidou moom xoola Kalidou da ngay jékki-jékki rek seen ko ci kanamu gaañ yi FMI man maa